رمضان المبارك معكم باي ويلان تي في. ñu ci fukki fan yi mujj ci koor weeru koor foor gi mu foor moo tax yonent bi xaaj ko ñetti xaaj weer yi ci des yëpp xam nañ lim xam waaye moom rek la ci xaaj ñetti xaaj fukki yu njëkk yi yërmande yàlla la ci yàlla de gën de maye fukki yi ci digg bi njéggal yàlla la ci yàlla de gën de maye terewut dana maye yërmande ci fukki ci digg bi waaye nag fii laay gën a maye njéggal fukki yu mujj yi mooy mu de ci maye ngoreel loolu weeru koor rek la ko def te terewut li mu am ñëpp am nañ ko waaye nag xam na xaasiye yoo xam ne yi ci des amuñu ko ci loolu nag ci lañu wàcce laylatul qadri ci la ko yàlla joxe wax garaatam dayoom ndeg lan yonent bi dafa téere yi dañuy wax ne yonent bi dafa nettalil bani Israël saaba yi benn waay ci bani Israël boo xam ne ngëb na xaree kaayam ñi ne jaasi la ñi ne ngaamu gëlëm la junni weer mu xare ko te benn bés rek nga xare ko ci yàlla way ne yow ma xen dara bëgg kaal fi sana saaba yi ñee kooka leen ci gudd fan nga ak wér ga te jeexal ko ci topp yàlla ndax nit dina gudd fan te jeexal ko ci dëng nit dina gudd fan waaye wér yàq ya naxal ca loo bari ndax yonent yàlla Muusaa ba mooy ñaan yàlla ne ko maa ngi lay ñaan juróom yàlla ne ko tegal naa la ci juróom bon xamal na ko ne li nga may ñaan xam naa ko moo tax taalibe léeg-léeg muy wax ak sëriñam sëriñ ba fekk yàlla xéegal na ko kësfu lim tàmbali rek fekk na moom mu xam ko boo yàgg mu ne ko maa ngi lay ñaan gudd fan mu ne ko tegal naa la ci wér mu ne ko maa ngi lay ñaan tabe mu ne ko tegal naa la ci xam-xam ndax sa xol bi bu tabee dayab te taamula ñaari dërëm su boobaa itam tabe googu nit ñi ñoom kontuñ ko mu ne ko maa ngi lay ñaan mën a muñ mu ne ko tegal naa la ci dëkkandoor yoo baax loo mën a muñ dëkkandoor yi de tooñ tëxa ba bis ngay ñëw sa xol bi xaddi ndax benn bés benn jigéen joo xam ne dafa dëkkoon ak morom ki juróom gi da ko yàqal rek ba yokkan ba bu set mu dugg ci kër ga raatala la fa ne mu dàq génn nit ñi ne ko yow da ngaa ñàkk faay rek kii dafa laa yàpp bët boo si mu laa dëkkandoor jàmm ci gën bés du ñàkk biñ continuer ci loolu benn bés nag bay wi dugg ci kër gi mu ne xaaral kii daal li ma nit ñi yàq dafa maa yàpp xam nga affaire baa nga yàqu te dëkkandoor boo sàmmoante wut moo ko bëgg a yàq mu jàpp bëy wa rek xeew ko ne tey daal bu dikkee danaa xam lu ma yabee waa ji jël siwut bëy wa bukki ñëw jàpp bëy wi léegi ba set mu dem de wuti gàtt bi nit ñi ne ko gisoon nañ mu dugg kër diw biig mu ñëw nekk yow suma bëy wi di ko fi dem mu ne ko kay waaye man de toorama ci fekk dama ko xeewoon fii ne boo dikkee ndax daf maa yàqal ba tey mu ne ko waaw léegi daal wax ma lim la yàqal ma fay la ko nga fay ma suma bëy fi ne la mu ñoon yëpp te waaj bëy wa yàq gutoon fa dugg rek mu jàpp ko xeew xam nga loolu dëkkandoor bu garaaw moo yàqu muñ nga moo tax Moussa ne ko maa ngi lay ñaan muñ mu ne ko maa ngi lay ñaan may naa la dëkkandoor boo baax maa ngi tegal naa la ci dëkkandoor bu baax mu ne ko maa ngi lay ñaan jàmbaar mu ne ko tegal naa la ci xam doole parce que su fekkee da nga am fit waaye ngoox nga amoo doole te mën a tooñ boo koo jaay fit rek mu dóor la nga këpp yooyu Moussa loolu la waxoon ak yàlla kon guddi gi yonent dafay sant saxaaba yi ñu de ko uut iltamiso laylatul qadri iltamiso xuut leen ko nu ko saxaaba yi de uutee nag ñi koy uut nag moom képp ku koy xuut rek
néew na boo ñàkkaa dajeeg moom. kii daf koy ut ci guddi ku weeru koor yi commencé rek lu baax lu ne mu def ka ca moo xam ci baax ca yam ca xam mu de ko ca def kon balaa bala weer koor dee kay daje naag laylatul qadri su boobaa bu laylatul qadri googu nag tiyaaba jëm ci jëlee loolu moo tax yonent ne iltamisuha laylatul qadri wut leen ko. ñii dañuy ut maqaam bi xam ban bés la ndax dañ ci dikk yonent waxee na nit noo xam ne ñu déggee ci ne ñaar fukki fan ak ñett la waxee na noo xam ne ñu déggee ci ne ñaar fukki fan ak ñeent la waxe ñett juróom-ñeenti fan ci juróom-ñeenti fan la waxee na noo xam ne ñu déggee ne juróomi fan yu mujjee kon xam nañoo fañ li ñuy ut mooy yàlla xamal leen ne tey jii wala bés bii àllarba jii di dikk lay laylatul qadri su ko defee am na ñoo xam ne foofu la ñu noonu lañ koy utee nuñ koy wutee nag wax naa la ku njëkk ki mooy guddi gu jot rek nga takkaayu ci doo ci mooy yàlla benn yoon mboolem guddi weeru koor kon xamul sikk na daje nga ak moom luñ koy utee ñii fañee buñ ne tey la nga xam ne sukkandiku nga ci ab sukkandiku ne tey la guddi googu yëpp nga de ko jàng alquran wala ngay salaatu ala nabi wala ngay wirde yeneen tur yàlla wala ngay togg ñam de joxe xam nga yooyu yëpp façon jaamu yàlla la ndax lan pour bëgg buñ xàggee ci heure ba rek yàlla signalé na la heure bii la benn muy mbir mbóot muñ lonk ci jaww ji ñu wan la mbóot ma ndax buur bi garaat bi ci mbagg mi ci ngay xamee ndax kii préfet la ndax kii gouverneur la yow ma xam affaire ba soo ko xoolee ca nga koy xamee su fekkee mbóot muñ rëdd ci jaww ji la mbóot ma la yàlla de wan ñii ci seen xol yi lañ leen koy yëgal nga xam ne dañuy yëg loo xam ne mosuñ koy yëg ndax làmp bu la jubee sa bët bi yëg loo xam ne ba làmp bi jugagut yëgagut ko woon kàddu bu xiiree dëgg bu jubee sa nopp bi dina yëg loo xam ne yëgatu ko woon xet bu neexee mbaa mu xesew bu xàkkee bakkan dana yëg yooyu am na ci boobu bu laalee xol bi rek xol bi xam naa tey la laylatul qadri su ko defee kon ñooñu ñoom ci guddi gi lañ koy ut ndem xam nañ ne tey la kon ñooñu loolu lañ koy utee benn jigéen doon na ko xuut moom ak doomam doom jaa ngi tudd Muhammad yàlla def njëkk koy wan ndaw si ba mu ko gisee rek la xaacu doom ji fëgg ko ne ko dawal ñëw laylatul qadri ngoog moo tax maqaama su la wóoree ne ki nga koy wax xàttan na ko ci doole xàttan na ko ci nëbbu ko xàttan na ko ci jëriñoo ko boo yëgee ne mi ngi koy dox rek mën nga ko koy wax waaye su loolu yoon du la may nga wax ko ndax Abu Muslim al-Xawlaani yu maya sëriñam mayoon na ko kurus mu de ko wirda ormal kurus gi du ko teg foo salte du ko toog fu suufe ba kurus ga xëy di sikkar buñ xëyee rek kurus gi sikkar soo xam ne nëbbuwul kenn mu xoo jabaram ne ko kaay seet kéemaan ba ma di ko rek kurus gën a damaj noppi kon daf ko waxal koo xam ne mu warut koy xam ak la tax xamul ko nag la tax warut koy xam moo tax mu tëj ko kon boo ko xamee nga profitoo ci nag nde yaay surtout nag noonu na ko yónent su ma demee ba dajeeg laylatul qadri xam ne tey la laylatul qadri lu may ñaan mu ne ko ñaanal yàlla jàmm wax ko ne ko yow yàlla yaa de jàmm yaay maye jàmm ma ngi lay ñaan jàmm waaw jàmm nag bàyyi nee na jàmm ñaari xaaj la jàmmi ñooñ adduna ak jàmmi ñooñ yàlla jàmmi ñooñ adduna mooy dund ci lu la neex cër yi amuñ benn problème lu la doy ci ñam wu neex ak njaboot gu neex sa jaboot sa xam-xam sa jëmm yëgoo ci benn jafe-jafe loolu mooy jàmmi ñooñ adduna mu ne waaye loolu jàmmi ñooñ adduna la mu ne ndax su fekkoon ne loolu moo de jàmmo Omar ibn Khattab bañ ko gobaree
mu lankaañ daanu ba mooy dee xamutoon jàmm bon te ñaanoon na yàlla jàmm te yàlla nangu na ñaan nga yonent poson bañ ko posone xoon ca ñamoo mu lekk ko daf daan xunneeku muy xikkoj kon su fekkoon loolu mooy jàmm diir boobu yonent xamut jàmm Babacar Siddiq jaan ja ko mattoon ca kàmb ga ca xunt ma daf daan xunneeku kon su fekkoon loolu la kon te ñoom ñëpp ñaan nañ jàmm yàlla mu ne jàmm kon tigi mooy déggoog yàlla num indee rek nga gën loolu laaj nañ ko Rabihatul Hadawi benn jigéen la jóg xam yàlla ci jamono nekkoon Maroc te daan ko jëfee xam-xamam bi xam-xam yàllaam gi yëpp mu jëfee ko ci yu baax Sufyaan Sawri ak ñu demee noonu laaj nañ ko ne ko luy rida gërëm yàlla lan la mu ne mooy neex bi mu dikkee ni nga bégee ni nga sawaree bu naqat dikkee nga mel noona kenn du ko xam ci yow ci sa làmmiñ ci sa cëlmaay ci sa yëngatu kenn du ko xam ci yow nga bég ca loolu mu ne ko loolu mooy rida loolu la Rabihatul Hadawi wax kon Ndeye Aïssa ngoog wax yonent loolu Laylatul Qadr moom nag dafa am ñu ne duut benn affaire boo xam ne dafa sax ci weeru koor day wër bu téyee ma ngi ci weeru la parce que Cheikh Tidiane wax naa julli takkusaan ci weeru baraxlu ne saaba yi Laylatul Qadr jaat na fi xam nga mën nay dem bu fekkee loolu la nit dana fi jaar kay jëm Kaolack xendu caale ba ca suba sa nga àgg kon Laylatul Qadr mën nay xam ba mu buuree noonu la fa rombal Cheikh Tidiane waaye mi ngi ñëw ci baraxlu weeru koor kon jógee na ci péyab yàlla ba da dox si jëm si ci weeru koor mën nay xam itam nag xat mooma Laylatul Qadr ci baraxlu la newoon moo tax boo demee ci ibnu xarab xaatimi yu ci téere muñ to futaatul makkiya mu fay wax naan su weer wi dee weeru koor wi de benn fanam nangam kon nangami fan ci weeroo mooy Laylatul Qadr loolu ngay gis nit ñi am na ci ñoo xam ne ñi ñoom bu tee ñu def ko bu xat mi ñu def ko bi lim bi bu xat ma lee na la baat ma lee li mu waxi ibnu arab xaatimi yu lañ jël kon am na ñoo xam ne loolu lañuy wax dafa wax ne dafay tuxu saxut ci wenn weer wi xam na ñu ne nag tuxuwut weeru koor la ne waaye dafay tuxu moom itam ca bés ya ndax li yonent woon ba Abdullah ibnu Unaysu benn saabab yonent la dafa dikkoon ne ko yonent bi man dama tuxu nekk ca àll ba damaa yore jur moo tax mënatumaay nekk ci dëkk bi sa jotaay yi nag mënatuma koy matal paa bu ne nga dama ci gis moo tax taalibe boo dëggu balaa tarde jotaay na waxtaan ak sëriñam wan ko la nga xam ne mooy ngàntam moo tax moo gën mu toog ci jotaay bi gisut la xolam da la jéppi parce que njippite yooyu leen ñormentey safara la ñormente nag bu dajee rek nekk xël mu ne ko yonent ne ko ñëw del mu ne ko dama bëggoon nga xam benn bés bokk ne bu dikkee ma ba suma lépp dikk xooree ko Medina bokk ak yow waxtaanee yu guddi ak yu bëccëg yi ba mooy jeexee yonent ne ko del dikk ñaar fukki fan ak ñett ñu ne su fekkoon ne du ñaar fukki fan ak ñett kon yonent bam doola koy wax ñu ne waaw waaye mën naa am xat mooma boo demee ci Buxaari yi ca téere ba moo firi loolu ma wax la mu ne waaw mën naa am waaye xat mooma la beneen at ba dafa toxu woon ndax moom yonent moo wax ne Laylatul Qadri iltamisuha fi xasril awaaxir min ramadana fi taasiatin tabqa fi xaamisati tabqa lu ñu tulleen ko ci fukk ya mujj kon kay foofu moo mujjoon wax moo waxoon lale moo waxaat li te yonent duut kuy làmbatu mbiram yàlla ma in huwa illa wahyun yuuhaa lépp lu mu wax rek yàlla wayu yàlla la goo xam ne dafa sotteeku ci moom kon moom duut kuy tambale duut kuy làmbatu duut kuy wax pour fii laag faa laag du fii lu mu wax rek noona la ndax alquran moo ne ko li tubayyina lahum maa nuzila ilayhim wàcc naa ci yow alquran pour nga leeralal nit ñi li ñu wàccee te mbambastan ko xam nga yàlla bu ne aqimoo salaata waxut ci alquran ne tusubaar gannaaw bu jant bi rësee laay do waxut ne takkusaan bu jant bi jublu waxut lool waxut ne timis bu jant bi soxee laay do waxut yonentu moo ko leeral bam ne walillaahi ala naasu xijjul bayti
waxutoon ne sawaal xori lay commencé yàlla waxul lool yonentu moo dikk leeral ko ba mu ne wa ato zakata waxutoon ne fukkeel ba la ñuy génne alquran waxul ko buy gàtt lii la buy xaalis lii la buy wurus lii la yonentu moo ko leeral moo tax li tubayyina lahum mooy ay wàcci nga xam ne ci ijmaal la wàccee yàllantu moo koy leeral nag ne lii la kon kooku su ko yàlla wóoluwutoon xam ne du wax mukk ci làmbatu du wax mukk ci yàkkamti du wax mukk ci mere nit du wax mukk ci gërëm nit lu mu wax rek yàlla la kon du ko waxal loolu te waxoon na ko bés nag wala taqawal xale naa ba aqaawili la axas naa mi su ma fasal moom ak li ma koy fonk ak li ma koy bëgg bu demoon ba sos benn jumla ne maa ko wax te waxuma ko keroog ngeen a xam keroog suñ xarit gi yàqu dinaa ko indil loo xam ne ñëpp dañ ko bokk yërëm kon yonentu moomu moo wax loolu ne nañ ko làmbatu ci fukki yi ci mujj ci weeru koor ñaar fukki fan ak juróom-ñaar nag saaba yi Abdullah ibn Abbas moo ko wax ñu bëri d'accord ca muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi nga xam ne tey axlabul ummati li ëpp ci xeet wi ne nañ weeru koor ñaar fukki fan la ak juróom-ñaar mooy àllarba jëy dikk maanaam laylatul qadri kon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar axlabul umma loolu lañ wax tey da ko jëfee ndax Abdullah ibn Umar sidna Umar ibn Xattaab dafa toog ci saaba yi na leen laylatul qadri moom ban bis ngeen foog ne ban lim ngeen foog ne moom la ci weeru koor boobu akaabiru saaba yi ñu bëree ngi fi toog ñu ne ko allahu ahlam loolu bokk ci nga xam ne yonent bi daf ko lëmal yàlla daf ko lëmal yàllaa ko xam mu ne gees Abdullah ibn Abbas ne ko yow xale bi loo ci xam mu ne ko yaa amiral mu'miniina man daal dama yaakaar ne ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar la ñaar fukki ko te kon mooy xam nga li tax ñu ne àllarba bu jant bi sooyee àllarba moom jeex na ñaar fukki fan ak juróom benn àllarba la bu jant bi sooyee àllarba jeex na takk bés mi ngi dalee ci guddi léegi daa la ci jox ñaari preuve nga xam ne bés mi ngi dalee ci guddi mooy buñ ne gàmmoo fukki fan ak laylatul mawlid fukki fan la ak ñaar fukki guddi ak ñaar la fukkeel ak benn ba ci la ñooy dem ci suñ këti sëriñ si kon guddi googu mooy fukkeel ak ñaar bu jant bi sooyee guddi googu moo tax guddi ga la ñuy tàccu ko te yàlla laylu wa nahaar laay wax guddi ak bëccëg mostu amul fenn fi alquran fu mu wax nahaaru wa laylu kon njakke gi mu koy njakke lu joree mu njakke ko moo lay xamal ne la guddi moo njëkk mu ne ko lu tax nga wax ko mu ne ko dama gis yàlla juróom-ñaari asamaan la def juróom-ñaari suuf la def juróom-ñaari degré ci la bind nit wala xat xalaqnal insaana min sulaalati min tiinin tomb yem ca teg ba mooy juróom-ñaar mu ne ko juróom-ñaari matière ci la koy dundal faan bat naa na baatan ba ca suuratu xabasa tel ba mu jeex juróom-ñaar mu ne ko juróom lépp lu mu do rek ci juróom-ñaar la ko yàlla def moo tax ma ne daal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar moom la sidna war ne saaba yi xënkata ngi yoo toll ni yéen ak li ngeen ànd ak yonent bi yëpp kii de xaleel bërki ni mooy njaay kawaram gi benn bii jaw feeñal ko ci mu ngeen fexe ba mu xam lu ngeen xamul kon xam nga Omar d'accord na saaba yi tontu xuñ ko kon xam nga ijmaa dikk na saaba yi noppi nañ ñoom loolu ci la bokk na ci liñ sukkandiku ne guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar la te loolu mooy guddi gi liñ tuddee ñun àllarba bu soxee jeex na guddi googu alxames ak moom guddi googu mooy laylatul qadri kon laylatul qadri nga wax naa la noo koy xuutee su fekkee da nga koy uut ci toggi ñam sarax bu àllarba añ bi toggal lu bëri ñam woo bëri jox ko aw nit waaye nag da ngay wax yàlla ne ko maanaam booy oo numéro bi ngay dugal ci biit portable bi soo bësee ok yóbbul la ko nga jublu ci yàlla xamal la tey nga bàcce xel nag boo koy xut su fekkee da ngay jàng alquran bu jant bay soreek commenceel yow gëm nga ne la ñaar fukk ak juróom-ñaar la lan la ban heure la nu mu demee loolu ngay xut commenceel jàng salaatu ala nabi parce que salaatu ala nabi bu moyee laa ilaha illallah bépp tudd yàlla moo ci gën a foor ndax benn waay boo xam ne daf daan bind këyit comme ni nga gis gune yi tey ñuy bind ay bismil basmala da ko jaay
de bind ay surtout sërhi da ko jaay xam na benn waay boo xam ne moom loolu la defoon mécc bañ tuddee ko waraaq nitu kayit ki ba mu dee benn waay gënt gis ko ne ko yow waraaq na nga def ak yàlla mu ne ko xay baal na ma ama benn problème mu ne ko ci lan mu ne ko bu ma daan bind ci kayit bi ma àggee ci Muhammad danaay ba may bind sallallahu alayhi wa sallam du ma ko yàkkamti moo tax loolu nit ñi de def junji benn saat rek ne sallallahu alayhi wala salhama wóorut ndax yahood yi dañoo dugg ci lislaam point yi demee noonu ñu def ci yu ko yàq dégg nga tudd yonent bi niñ ko soppee niñ ko yàqee ngoog gis nga alquran niñ ko soppee tur wi yàq ko ji nga Màkka ak Faas ji nga niñ yàqee tur wi loolu nag fa wóor ñoom ñoo ko tëddalam déet su fekkee ñoom ñoo ko tëddal nag xaj na doo ca xam ti bàkkaar ndek xëy ne inamal amaalu bi niyaati waaye nag mën nga caa ñàkk a xam ti yaabo itam mu ne ko ndekamte nit ki buy wax tudd yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam nit wax na ko rek ñu dugal ko ca àjjana te man li ma ko bind bëri na kay mbinda man wax kon nag boo koy utee ko ci ñi jàng alquran ñi saraxe ñi jàng wird saatul fati ñi wird lu ne loolu lañ koy utee boo ko gisut ci at mi it boo bawul rek weeru koor wu dikk rek nga de ko def pour wut ko bisa ngay ñëw nga dajeek moom dégg nga su boobaa nag kon yow xam nga lu foor kon loolu mooy laylatul qadri saaba yi wax ci liñ ci wax noonu yonent nag daf ko daan xuut ak saaba yi yonent nag waxoon naa la ne la moom ci tafaala laay defee xuutlu waaye moo gën a xam fi mu ne pour jàngal yu rëddal xeetam wi ñu dal ndax mu ne wax na ne bés mu ne leen saaba yi biig dama doon ut laylatul qadri demoon nañ ba wan ma ko waaye ñaar ci suma xeet wi de xuloo bay xasante ñu yëkkati mbóot ma xamatuma fam ne xam nga moo loolu dërsu la dafay jàngale ne juboo di da xasante day yëkkati mbóotam xol maanaam nit ki dana xëy lim doon yëg ci xolam yëgatut ko fekk xas yu mooy xas ku ko defu dara ci la yàlla yëkk nit ki dana am li jaaba dem ba mu yàgg lum ñaan du nangu te kum ñaanal nga dikk yëkkati nañ li jaaba xam nga ni dana yëkkati barkeem fekk xastee tax xaste baaxut moo loolu la yonent doon jàngal loolu la bëggoon a génne moo tax mu wax saaba yi loolu wax na beneen yoon ne xuut leen ko man daal bii gis naa ne guddi gam do fajar ja taw na maa ngi sujjóot su ma jëbee ak suma suuf ci botoxo guddi gi mu ko waxee fajar googa leen dafa taw xam nga jàkkaay yonent bi njëlbeen nga xëdd bi pampala ngi tàndarma la woon xam nga bu tawee kon bi kii bi day tooy parce que day seen guddi googa mu waxee ko fajar ge mi ngi sujjóot ci bakkanam bi abo seen xudri mi nettali addis bi mu ne bi yonent bi siggee gis naa ne bakkanam bi tawaxee ci botoxa bi comme nam ko waxee woon kon loolu yëpp dafay xiir nit ki daal lu baax bu ko yàlla waxee ne dana ñëw bokkal ca ña koy teeru waaye bul bokk mukk ci ñi koy jeexalee ci nelaw ak waxtaan wa rawatina nag nga jeexalee ko ci xas julit bu la defu dara ngay wax ay bonam te fekk yaa ko gën a bon fépp loolu bon laylatul qadr mu ngi noonu tuddee nañ ko nag qadru laylatul qadr mu daaf ilayhi mi ndeglan qadru ñetti firi la ko alquran firee qadru ji firi xat wa man qudira alayhi rizquhu guddi gi malaaka yi dañuy sotteeku ci suuf si ba suuf si xat ci saahir loolu yëpp ci saahir bi lañ ne kon loolu tax ñu tuddee ko xat bu guddi gi qadru dinaa firi màgg wa ma qadru laa xaq qadri yi wa miqdaaril hasim qal allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim ala ali haqq qadrihi wa miqdaaril hasim ñaari maqaama la qadru kon foofu yàlla firee na ak wa ma qadru laa qadri kon qadru dina firi màgg guddi gi dafa màgg ba ñu weccee ko junneey weer xam nga ne benn dërëm bu jëndee lu ñuy jëndee ca xaalis yële junne dërëm booba foor na kon loolu kon wax naa la dina firi xat wax naa la dina ak dogal
fa qaddaruhaa taqdiiran yàlla wasful ko innaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka guddi gu barke la guddi gi ci la yàllaay dogal lépp lu nar a xew ci at mi ki nar a dee ki nar a feebar feebar bi te xew nii xam nu mu tuddati kañ laay jeex ñaata nit la cay rey yooyu yëpp ci fii guddi gi lañ koy atte xam na ñu ne nag loolu fiihaa yufraqu kullu amrin hakimin xam nga loolu la wax ca saar wa mu ñu ne guddi nisfi Saabaan la guddi gi nga xam ne ci la Saabaan weeru baraxlu deqaay foofu la ko yàlla waaye daal lu mën a am rek ñetti tur yooyu maqaama yooyu loola tax ñu tuddee ko laylatul qadri kon wax naa la laylatul qadri bi ñu ngi dugg nag ci suuf yanke bi lan mooy laylu kon loolu soo ko xamee wax naa la laylatul qadri lan la wax naa la guddi gi lu ci yonentu wax naa la lu ci borom xam-xam yi wax naa la lu ci saaba yi wax naa la nuñ koy wuutee wax naa la lii la laala buy ci jaww ji am mbóot lañ cey rëdd nga gis ko buy ci xol bi da nga koy yëg buy ci nopp dañ la koy xaatif ne la guddi gi tey la wala nga géntu ko ñu géntu gu leer naññ ñu ne la tey jii la laylatul qadri loo xam ne kon loolu noonu la su ko defee nag luy hikmatu gi comme xam nga ne àllarba la nga préparé yow bu àllarba jee ñëw loo mën a waylangi bu jant bi soxee da ngëbal sa kurus ngëbal sa kaamil boo xamee dara bëccëg bi togg ci sarax jox gune yi ñu lekk ak jigéen ñi wartu xoor ñi gis régal ak ñi gis gësin ak ñi feebar pour jublu ci yàlla dajjal la ak laylatul qadri dajjal gi ñaari xaaj la ñu wan la ko wala yow rek dañ la fay ak ku dajjal ak laylatul qadri jaamu ci yàlla su ko defee bon foofu yooyu la kon laylatul qadri ngoog suuf yu gàngoog laylatu guddi mooy tat ndax wolof yi dañuy kalexante lëlëb yeeg tukkulóor yi bu naqat amee ñu ne dañ ci guddee tukkulóor de bu naqat amee ñu ne ñu ngi ci guddee ndaw ko ndaa de mu ngoog kon tat jafe-jafe xol bi mooy jawwo ji mooy wàcc su ko defee nag yooyu nag bu dikkee man xaama laylatul qadri xaama gi mu ku taxaw ci laylatul qadri guddi ñetti xaaj la guddi goo xam ne yëpp leer la mooy guddi fukk ak ñaar ak guddi goo xam ne njëlbéen gi leer la waaye mujj ga lëndëm la ak guddi goo xam ne njëlbéen di lëndëm la waaye mujj ga leer la ak guddi goo xam ne tëriis la mooy bu weeru xëyee balaa fiqaatu guddi yooyu tëriis xamul benn ab leer jaaxle yi itam ci xolob nit ki noonu la jaaxle goo xam ne gii en dem nañ ba mu yàgg mu deñ ak jaaxle goo xam ne continué na yàgg torop mu door a deñ benn bu nekk nag ak ba nga koy bii guddi nga xam ne amul benn lëndëm guddi fukk ak ñaar la mooy bi tat bi wàccee andi lu la jaaxle andi lu la déngi andi lu la weddi yàlla gëmal nga yàlla nangul yàlla ba yàlla indi la mbir ma mooy indi mooy mattalexel fajiri nga xeetale ko misaal benn jigéen dafa doon tukki dugg ci gaal ñu dem ba mu yàgg gaal gi xar léegi mu nekk ak benn góor ci benn xottu gaal gi ñu ne ci digg mbex mi ngelaw laa ngay dawale gaal gi góor gi sàkku ndaw si ne ko yow problème bii ñu def doy la lijjanti man lii du suma affaire kenn moo suma koy wax waaye nag problème bi fa yow lu dul lii doo sa affaire fa la war a doy mu ne ko xam nga gis nga soo nangu xut sa doom ji laa de jël sànni ko ci géej gi mu ne ko jëlal sànni ma sukkam ne ma muñ ci yàlla rek yàlla may indi nattu ma xam ne moomu indi nattu bii moo ci teg bii xam ngeen kooku mi ngi ci guddi de waa ji jël xale bi rek sànni ko ci géej gi bi ñu ko sànnee ci géej gi ndaw si nag daal di dikk ne ko yàlla jàngoon nañ ci sa alquran ji nga ne yàlla dana jaar diggante nit ak xolam yaxoolu baynal mar'i wa qalbi surru boobu laa bëgg nga jaat suma digganteeg waa ji benn rab ne tëll ci géej gi rek di ko wan na waaja xanaa wan waaja moom dee na sim tuuti nag geneen gaal dab si ndaw si ba jot ko jël ndaw si dugal ko seen gaal gi ndaw si fekk fa liiram ba booba liir baa ngi nàmp
mu ne ko kaw tëf mun leen waaye liir bi xale bi fu ngeen ko jëlee ji nga ndaw si kon nga gisee ci ne lëndëm gi maanaam tat bi yóbbuwut xelam yàlla amee su ko yóbbu woon bu ko gisee day yuuxu ne way suma dooma nge waaye dafa teey ne leen yéen xale bi fu ngeen ko jëlee ñu ne ko ñun daal benn rab lañ gis ci géej gi mi xale baa ngi war ci kawam ñu fexe ba xàjji ko indi ko ñu ngi ko fekk mi ngay nàmp ci baaraam de bi muy leen sama doom la ñu jox ko mu nettali leen xissa bi kon kooku bi mu nekkee ci lëndëm gi muñ na ba yàlla indi xattaamat la yeen fajëri ba yàlla indi ko fajaram mbette kon yow waxtu dana dikk nag guddi ki amul benn lëndëm waaye yow xam nga ampul boo ko nitee dina dikk nga commencé nit ampul ba mu ne gamuj fay su ko defee fekk ba fajar ca xottee ci lëndëm ngay nekk Yuusufa buñ ko tëjee ca kaso ga mu nekk fa ci mettitu kaso yëpp xam nga lëndëm dikk na de léegi ba nga xamee ne benn waaye am na ay gay nit yu fi gént dara ci biir kaso gi wax ko mu nettalil ko yàlla dëggal firima kam gisoon ne dana kam firi woon ne day génn dat bi ñëw ñu indil ko këy ne ko yow sa kaso jeex na génn Yuusufa ne ko soo demee nga fàttalil buur bi ne ko xam na benn xale boo tëjoon te yàgg na fa xam nga mi ngi bëgg a xettali boppam boo nee ci xat-xat xilaat yi ngay dóoral sa bopp pour soo ci jaatee xettaleku loolu mooy ampul bi nga yore ci biir lëndëm gi yàlla fay ampul ba waa ji dem fàtte ko xam nga bon ampul ba fay na mu des ca kaso ga moom ba buur bi géntal boppam gént goo xam ne dajale olamaaw ñee firi gént yëpp ñëpp kenn xamut ko waa ji xel ma daj Yuusufa nag mun leen yónni leen ma léegi ma indi leen lu ko tekke ban dimee la génn xam nga bon fi ne fajar ci xotti na loolu mooy soo nekkee ci tat de xuut a génneel sa bopp xilaat léegi-léegi nag nga xam ampul yow yaa koy fayal sa bopp yàlla du xam nga Yuusufa moom yàllaa fay gan Aboo Jamra benn sufiyanke la bi mooy dox ba ne tarax ci pax daal ne pax mii de man waaye naa jébbalul yàlla daal bu ne lii mooy nekk sama bàmmeel donc su ne damaa génn damay génn demam yàgg bakkan bi ne ko baax na ñàkkaa la yuuxu rek boo yuuxu nit ñi xam ko ba ay gaa yaay dikk rek suul ko mu dem ba ne mi ngi xel mi nañ yàlla daal su fekkee la ma waxoon daal maa ngi ca xam nga ko taaloon na lampe bi waaye moo ko fay ba mu toogee ba ci kanam rek ay nit romb fa ay tukkikat romb fa daldi ne lii de pax la moo xam ne suñ ko sakkut nit mën na fay jaar guddi daanu ci daldi gor ay bant dikk gàllaan ci pax mi fas yéene suul ko mu ne yooxu jot na de xam nga taalaatu na lampe bi waaye bi mu koy mu ne daal yooxu su ma yooxoo te yàlla ne du ma génn fii du ma génn naa bàyyi rek bañ suulee ba ne ma lañ gaynde moo dawee fa la rek dikk xëri na nga dikk rek wàqi jot bant yëpp falan ko dale ko yor tànkam bi mu génnee nga daaru ci tànk bi génne teg gaynde ko jóg ne yàlla waxee ko ci jaww ji ne ko mu ngoog musal naa la nga la daan xalaat démb tey ca laa la musalee kon loolu mooy nga nekk ci guddi taxal sab làmp wala nga nekk ci guddi làmp bi takkut ba yàlla xëy taal ko beneen waay boo xam ne buur dafa am kaas wurus wu fooro dal di ko dénk ko mu teg ko ci foo xam ne gune yi jot nañ ko rek gune mi dikk rek damm ko ñeent damm mu tiita ne man waxuma la dara buur yi rey folli tëj man bi gën a oyof mooy ñu folli ma samay noon ree ma nekk simple baa doola dootuma am dara bi gën a oyof mooy boobu ba ca dañ ñu tëj ma perte samay njaboot dootuma leen gis dootuñu ma gis xaw ma kañ laay jeex bi ci des ñu demee jàq ba mënatu la nelaw waaye mu ne xaaral naa ñaan yàlla xanaa mi ngi taal ampul bi xamul lamp mi ngi taal lamp bi ñaan yàlla xettali ko ne ko lii bu ma ci musalee dootuma jël loo xam ne bu yàqoo ma am gàcce ma teg ko fu ko ñëpp di gisee tey danaa yar samay xale ba ëllëg duñ def ne luñ gis laal ko dërsu bii na nga koy dégg gune boo ko yarut ci loolu day foog ne lu mu gis rek am na droit wu laal ko bis ngay ñëw mu indi la ci jafe-jafe boo xam ne doo xam foo koy layee ji xanaa taxal na lampe bi ñu toog rek yàlla teg buur bi benn feebar bu métti mu daal di ñëw mu dem ci docteur yi ne ko fii daal li koy mooy or bu mel nangam soo ko amee
damm ko ñeenti damm xooj ko ci ndox boo koy naan rek sango ca wér. xel mi daj or ba mu dénkoon waaja mu yónnee ndaw ne leen soo demee ngeen ne ko damaa feebar buur bi ne su ma dammee suma or bi ñeenti damm su ma ko xoojee ci ndox mu ne faraax mu yëkkate ñeenti damm yëpp jox ndaw yi dem jox ko mu xooj ko wér rek mu yokk garaatam. kon kooku loolu mooy nga nekk ci tot de taxal làmp kon loolu mooy laylatul qadri du guddi gi yàlla dogalee problème bi wàcc ci yow moo xam ñàkk la moo xam ku dafa am benn jigéen joo xam ne maanaam dana dikk nag yow bu affaire bi wàccee yow da ngay wàcc ba yàlla jeexal ko waaye doo dindi sa xalaatal sa bopp benn affaire waaye yàlla dana ko jeexalee nu neex. benn jigéen dafa nekk ak jëkkëram di sufiyanke boo xam ne dafay jaamu yàlla ci koor ak bax li bakkan bi bëgg xel mi nekk ci yàpp kuudaan yàpp bu dibi xat mu ne daal moom du jënd dibi da ko lekk fuqaraa yi dëkk ak ñoom da ñàkkaa reer wala ñuy lekk ay mbuuma ki ay cox moom loolu du ko def bés rek xam nga mi ngi ci koor gi de boo bés nag mu toog ak jabar ji ne ko wax ko jabar ji ne ko bismillahi man borom gédd laa xam naa ki téye xam nga nu ñuy def naa wut fukki gàtt reyal la benn bi lakkal la ci fukki yi juróom-ñeent yi ma jox ko miskine dëkk bi mu ne ko loolu kay soo ko mën a def baax na man kay ma lekk te lekkuñ rek xam ngeen ne ko julli dëgg la de ma lekk te lekkuñ rek moo ma métti mu daal ko jox ndaw si bi ñu rendee gàtt yi mu yéen mu fuqaraawe seen wàll commencé lakkal xale bi lakkal jëkkëram taal ko fuur bi ñaari xaleem daw rek dugg ci fuur bi dee xam nga yàlla ci biir bi nga koy liggéeyal ci la lay indil problème su ko defee nag problème yooyu mooy nëxal xaarif yow bëri ndax ki fi ne ci mi ngi ci liggéeyal jëkkëram mi ngi ci joxe alalam ci biir yàlla indil ko problème bi mu ne ndaw si ne moom du ko wax jëkkëram parce que su ko waxee fi ne du lekk lim ko toggal dafay noppi ba jëkkër ji lekk ba suur naan ba màndi mu door ko koy wax mu andil ko lekk gi jëkkër ji lekk ba suur naan ba màndi kontaan mu door ko koy wax mu ne ko ngene mu ne waaw mu ne ko maa ngi lay ñaanal ci yàlla xettali gii nga xettali ma ci suma nama xat bii mënuma woon a fexe te man maay dàq bakkan bi yàlla na yàlla ràmpale la doom yoo xam ne dañ sedd sa xol ci warsak dañ sedd sa xol ci nangam naa gannaaw ko am na ay doom yoo xam ne ñii buur lañ ñii boromi xalal lañ ñii ay waliyu lañ te ndaw si fekkee na ko kon bégloo jëkkëram si ba ko jëkkëram moo tax xol su bégee dëgg sës ci yàlla te yow yaa ko defal teraanga lu mu la ñaan rek loola day am gis nga su la nit béglooyee nga war a ne bég nga te nga ñaanal ko te ñaan nga xamut wala mu yéex fa fekk rek xol bi nga xoote bégte maanaam mbégte bi sur 2 téeméer la woon waaye moom affaire yi 2 fukk la jox xam nga ku yore botab 2 fukk 2 téeméer soo dikkee may ko 2 fukk ku coppati nga ca bot ba waaye du ko génneel jaaxaleem nga de waaye ku yore 2 téeméer nga dikk may ko 2 junne xam nga yow jaaxle ga jeex na takk kooku nag mooy mbégte googu kooku lu mu la ñaanal rek day daal di nangu kon jikko yooyu loolu mooy man xaama gi mooy nga taxaw ci maqaama bi ba du dem maanaam tat bi bu dikkee tat dana dikk rek maqaama gëm yàlla dem tat dana dikk rek maqaama sant yàlla dem tat dana dikk rek maqaama ngërëm yàlla dem kon kooku taxawut ci dégg nga waxee moo xam tat du waaye su fekkee ne bi mu dikkee nag yow taxaw nga ci temm téye maqaama bi loolu mooy man xaama ihyaaw maanaam ñii fañ koy dundalee guddi gi ci ihyaaw ñii dundalee ko ci xiyaam mooy taxaw naa fi la ihyaaw nag mooy yonent yàlla Iisaa dafa romb benn waay boo xam ne mi ngi boolante gumbo xame jàngoroy baras dof mi ngi naan alhamdulillahi yàlla mi musal ci natt yu bëri mu teg balaa yu bëri mu jox ko ay jaamam musal ma ca alhamdulillahi Iisaa ne ko yow ban balaa la yàlla musal mu ne ko réeree yàlla balaa la yàlla ñu jox ko jaamam yu bëri man mu xamal ma boppam xam nga ko ihyaaw dundal na maqaama xam yàlla maanaam dundal na gumbo geeg baras gi dundal na ko ci biir xam yàlla loolu ma ihyaaul layli beneen jigéen joo xam ne 2 tànk yi dañoo dagg 2 loxo yi dagg moom itam muy sant yàlla ñu ne ko lii nag mu ne yàlla xamal na ma boppam te baxee ma ko kon lii moo tax bon
waxtu wu la yàlla man tegee nattu nga seet li la yàlla may te xañ ko ñu bëri tax nattu bi méttihut la loolu mooy ihyaa ul layli loolu mooy dundal guddi gi kon nattu bu dikkee da nga koy dundal ci yàlla. benn waay dafa ñàkk di jàmbatu da jeeg benn waay mu ne ko man de fan yi man xama dara su ma njaboot gi naa nga mu ne ko acca ma bëtt sa bët yi te jox la juróom fukki dinaar mu ne ko yàlla tere. mu ne ko acca ma dagg sa loxo yi te jox la juróom fukki dinaar mu ne ko yàlla tere. mu ne ko acca ma dagg sa làmmiñ yi te jox la mu ne ko yàlla tere ba mu ne ko waaw juróom fukki fi ne nii loolu boo ko boolantee ñaar fukki dinaar la te loolu ñaar fukki dinaar ca temps booba xaay bu bëree bëri la mu ne ko yàlla jox la wëndur wii xañ la ñàkk rek nga xañ la xam-xam bi rek nga bëgg ko mu ne ko wax nga dëgg de kon loolu mooy ihyaa ul layli kon doom adama bu ko nattu dikkalee mu muñ ko ci yàlla jàmbatalut ko meseerut ko su boobaa loolu mooy guddi yi nga xam ne da nga ko war a dundal guddi yi nga xam ne da nga ko war a taxaw nattu yi mooy guddi yi ñàkk feebar yooyu bu wàccee rek laylatul qadri nag li tax ñu ne xat ñu tuddee ko xat ci suufiyanke yi xadratul kursi yi dafa xat ba kenn xajut ca ku mooy yàlla xajalut fa kenn melantaan sax moo gën a tuuti xajalut ka fa kon guddi xat-xat la waaye nag boo ca xàggee guddi nattu la ñàkk gi nga xamante ne nit ñi bala da la xas da la saaga da la ŋàññi yooyu yëpp ay nattu la yoo xam ne dañu wàcc waaye it nag soo ca loo xam yàlla googu loo ca def day màgg ba ëpp yoon maanaam benn mbiskit boo joxee ci xam yàlla masalan ma la ko bëgg a misaale mooy ki dikk ne la ngir yàlla yow nga xamal sa bopp ne yàlla ji bind nit ñi moo dikk dama yalwaan nga yëkkati benn mbiskit jox ko moo duubal koo xam ne fekk ku kët goo wàcce tonu ceeb te yow nit ay nit nga ko jox kon sa benn mbiskit ba rek duubal na foofa loolu moo de xam yàlla goo xam ne soo ko jëfee na allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Baye Wilane TV, منار العلوم ومنبع الفهوم إلى جميع أنحاء العالم.